Madior Fassar ndax maam Moussa Ndiabe tubaarkalla moo jur Madior Fassar moo jur maam Fallou Fassar te Fallou Fassar moo jur ay meeru ma ca Njëyeen moo jur Cheikh Lo Ndiaye fa tubaarkalla ak ñeneen ak Daoud tubaarkalla maam Makumba Ndiabe moo jur maam Gora Ndické maam Gora Ndické moo jur Alaaji Ceerno Ndiaye ak Nasir Ndiaye ak Fat Ndiaye yaayi jaal fa tubaarkalla ndumbe di seen yaay mu jël jigéen ju ñu naan Sooda Mangaan am ci Sëriñ Moodu Ndiaye am ci Baay Fallu am ca ñaari ndaag Galla ak Ndaag Ndiaye fa tubaarkalla ak Bambi ñooñu Moussa Ndiabe jur leen mu dem nag fa tubaarkalla maam Madior Fassar daa di jël dem Njaxeer jël fa ba ci ab taxu Njaay ak fa ba ci ab taxu Njaay ak ab taxu Njaay ak Cheikh Mata Njaay tubaarkalla macha Allah mu daal di jël fa tubaarkalla maami Ndey Njaay mi toog ñu tuddee ko maamam te doom bu ko baayam bëggee ndeyam la ko tuddee ak ay meeru Njaay fa tubaarkalla doom bu ko baayam bëggee ndeyam la koy tuddee moom ca màggat fi ne bu yóbbu mu jur Ndey Njaay mi yendoogan ñi tey tubaarkalla maasàllaa moo maam mënta weesu maam te ñun ñëpp maam Mbaalo la te maam Mbaalo moo yor secret ba ca kër Mbaalo ku dem ca secret ba xam ne Mbaalo du te yéen seen maam fu mu ne fa tubaarkalla maasàllaa jàng alxuraan ak liggéey moo ko fa fekk nun nu féete woo maam Mbaalo nag wala it sama maam nekk kër Mbaalo Njaay fa tubaarkalla sa maam gàddaay dem Karaasiil fekk fa Gora Ndické ba mu jógee dëkk ba daa way ñu ne ko lu tax day way maam Gora jóg dem ci ku baax ci di maam Thierno ni ko sama mbokkum démb ngi ñëw de mu ne ko kooku laa soxla dinaa ko jox sàkkum juróom dinaa ko may aw fas bis ba del si bu ko neexul du dem tubaarkalla jur ñanga yaay maam Mor Mbangaan ñii toog di maamam Moussa Ndiabe ma Kumba Ndiabe bokk ndey góor ma ko jóg mbaa naa jeex na te doo bokk ndey mbaa faa xaasam xëy ma tagal bi nga caame ci météo dañoo xeex mexe yi jam saago jongoone rindaali maa jigéen jaane si sall ga ma caam fut ba ci ma Kumba Ndiabe Amadou Ñare Mbaalo Ñare Anta Kulu Ñare Njara Biram Saar Ngoone Njaay Xujja Sall xari góor Bakarum Seydi mer bañ song maa jaxeer ma ñu gane kër ko bu ñu nee kër Al Njaay ak kër Maam Mbaalo xale bi toog fii daa daal sama yaram moo ma tokkataar ma ne ko Mbaalo rek nag Al Njaay Ngoone rek nag sosoo ci gaa yu baax yi nag tubaarkalla maa joor jur Aliyu baayum Ndey Njaay mii may waxal tubaarkalla fi ma jëm dama fee ñeme dama fee juddoo tubaarkalla Alaaji Fallu yéen bu ngeen wootee l'islam des leen di wuyu barki démb dama Ndey Njaay damaa woo ma ne ko yow de Njaay addiyaa ma yàlla ci lekk boo geefee ma rees ndax bu nu demee ci maamal Njaay ba ci maamam buur ngay doon ma ne ko bu nu demee ci maamal Njaay ah buur ngay doon tubaarkalla bu nu demee Jolof nag ceddo gi ñëw yow Njaay addiyaa ma yàlla ci lekk mu rees ndax na bi ñu daaw rek saaga ña daaw rek bokk ndey Al Njaay Ngoone ñaari yoon bu ñu nee ma yoro mu ñibbi Njëyeen bu ñu nee Al Njaay mu ñibbi Njëyeen bu ñu nee Mbaalo mu ñibbi Njëyeen ngeen bokk menn maam nag yàlla def nag Moussa Ndiabe ma Kumba Ndiabe ñoom bokk ndey ak baay kii jur Fallou Fassar jur Madior Fassar jur Maane Fassar Mbay Maane ko jur ak Moussa Penda Lawbe tubaarkalla maasàllaa nan ko yem foofu Penda Lawbe ale ko faala ale biran dem salama tagay nek mboroy tubaarkalla ma Madior Fassar moo dem Ñaxeet jël fa jigéen di naat sa Xujja Njaay mbokk nuy faat Xujja Njaay ak ko jigéen Xujja Njaay ak gillaay Xujja Njaay maram Yaasin Biram Saar Ngoone Njaay Xujja Sall xari góor bakkarum Seydi ak ner bañ soo ba dexeer ma ñu bene mu Nday Njaay sa kër wala la wallu de sa kër baay la jël jagasi yaa yendoo gan ñi mataar naa jigéen na ci mexey sa dawoo ci dara yow ñi nga yendoo dang koo miin
tubaarkàlla ñi nga yendoo boo ci ni toogal buñ ko ñeme sa dara tey dik kontaan naa di siyaare Baay Fall sama baay bi di siyaare maam Thierno Fall Galas Njaay ak ñi fi toog bis bi tubaarkàlla Maamoor Mangaan tubaarkàlla sa sangi masha Allah laaw la cat yow Njaay ba nga ma joxoon ñaw naa ko ba tubaarkàlla mi ngeen man yow loo ma jox dama koy ñaw nee na sa goddaa yaa ngi ci biir loolu la ma waxal Njaay Ngoone tubaarkàlla kontaan naa Oumy Fall yaay loolu la daa defal sama yaay. jërëjëf Joy jërëjëf loolu ab ñaax la ab ñaax la mënut a ñàkk ci yëf yi waaw. waaw mënut a ñàkk ab ñaax la. jërëjëf kon loolu day wane ni ñi fi nekk ñëpp benn bopp bi la rek. kenn génnul fenn. waaw di santaan ñëpp rek di gërëmaat ñëpp. di xam ne xel tamit day fàtt ndax Aliou Ndiaye moom laa waroon a bokk ñi may sant ci ndax moo di suñu xale bi ñun ñëpp ñun ñuy féete ndaw. doon day bu doon mën nag mooy toog fii def li may def ndax ci loxoom la waroon tegee lépp kon ñu ngi koy sant bu baax ku ci mel ne Momy Ndiaye tamit bëggoon nañu ngeen kat ndax ñun ginnaaw yàlla bu lii excès ba ñu am ci lii ci moom la jaaree ndax Momy moo fekkoon lii ñu koy def ci benn néeg mu yaatal ko mu egsi fii kon moom tamit ñu ngi ko ci sant bu baax di ko gërëm Momy dafa jóg xanaa Momy mii fi jóg na waaw kon xam naa loolu la yàlla dogal waaw léegi su ko defee kon bi ci des rek mooy ñu xam ne yéene yi benn la ndax li ngeen mébét nii rek yéen moom lañ mébétoon mooy lawal famille gi gën koo jokk rek kon jëf yi moom jenn jëf la li ci des nag mooy sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom may na ñu teewe ko ay at yu bari nag te kenn bañ a manqué comme ni ko Fan Ndiaye waxee bu ñu jokkoo rek liñ bëgg mën nañ koo am ndax tasaaroo moom day néewal mbooloo waaye bu jokkoo amee rek mën naa dëgëral mbooloo kon yàlla nañ ci yàlla dimbali ba lañ bëgg rek ñu defandoo ko ñun ñëpp ak Seex Xaadim beneen bi ci des rek mooy li ma bëggoon a leeral mooy loolu ngeen wax na sax daanaka kon luq ngeen sama lañ ci ndax dañoo bëggoon wax rek nu ñuy def ba waajal ba nga dem kër Mbaalo siyaari ji kon donc yéen comme wax ngeen loolu moom da ngeen ñëw ubbil buntu boo xam ne buñ ci waxtaanee dana mën a jàpp na ci ñun bu soobee yàlla beneen bi ci des mooy ab yéene juñ amoon la joo xam ne ni dañoo bëgg a siyaare ji ku mel ne sëñ Xalitum Daarul Muxti ngir maam booy mi nga xam ne moom lañ tudd fi muy suñ góor a njaay suñ góor a ndikkee daa xejoon ci borom daaru lool nekkoon fa di taalibe liggéeyal ko liggéey bu ñëpp teg seen bët ci Daaru Muxti ñun ñu di ay sëtam ak fu waay mën a bokk ci kër Mbaalo rek mënoo génn kër góor a ndikkee ndax góor a ndikkee mënut a génn kër Mbaalo kon ñu ñëpp benn lañ te lu baax moom yaakaar naa fuñ ko xëcc jëmee rek ku ne mën na caa sof boo bëggee am aw yiw damay faral di wax ne nag nit ñi dañoo bëgg a jël xéewali adduna yi jàpp ne mooy xéewal waaye tollul ni ab daggiitu wecc loxo te lañ ñuy dig ci ëllëg yow ma xiyam te fii kenn dëkku fi te yàlla def na ñun ñëpp dañuy dem insha allah yàlla yeex te alxuraan day wax ne fa man yaxmal misxaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misxaala sarratin sarran yara kem li nga jëf noonu lañ lay fayee muy lu saf baax wala muy safaan ba yàlla nag bu ñu dajeeg safaan ba kon ñu bëggoon bu ñu weesoo yii ba xëy na jëmmi jamono yii ci kanam dañ ci waxtaanaat ci niñ ko mën a waxtaanee ñu xool ci suñuy wërsëg luñ ci mën a dajale ba mu doon ab lim ñu dem yóbbul ko sëñ Xalit yeesalaat suñu taalibe ci moom xamal ko ne ko sëti Mbaalo Njaay ak sëti góoram ñoo ñëw teg lii sa loxo lañ ci yéene itam bu fekkee yàlla mën nañu def ko ba mu bëgg am antu nañ ko bëggee bu dee xaalis ba mata na ko ñu xaaj ko ñaari xaaj buñ jëlee benn bi yóbbul ko borom daaru jox ko jël benn bi indi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox ko mu defal na ko ci liggéeyu Serigne Touba bi mu sémb moom tamit kee tamit mu defal ñu dañ ko jox ci liggéeyu borom daaru bi mu sémb ca Daaru Muxti loolu nag yéene la joo xam ne dañ koo am bëgg nañ koo waxtaane ñu xool nan la ñuy def lu ci waay mën a joxe te yàlla tax nga jox ko te yàlla tax te xam ne bisu fay ga dina ñëw te buñ la ko fayee da nga xeeb ndax dañoo wax ne ñaar rek a am jëf joo gis réccu lay àndal moom benn yow mën a xëy am da ngay réccu ngir jëf ja nga jëf tuut gun tuut nga bëggoon mu yokku kon loolu réccu la wa ilaa nga ñàkkoon koo def nga réccu lu teewoon nga def ko kon nag yàlla buñ dajeeg bu mujj bi te dajeeg bu njëkk ba kon nag maa ngi soññi sama bopp di soññi ñëpp ci loolu ñu jëm cee bàyyi xel te waxtaan ci beneen bi ci des tamit suñu tuur bii ñuy yor nii mook seen tuur bi daanaka benn la ndax ñu tamit jigéen 6 000 lañ defoon góor 12 000 te daa mel ni ma déggee yéen tamit loolu ngeen def mooy weer wu dee 1000 francs ci jigéen ñi góor ñi weer wu dee 2000 loolu kon daanaka liggéey bi benn la su ko defee ñu gën cee soññiwaat ñëpp ñu gën cee taxaw te di ko jéem a jaayante ndax it nag li may wax toujours képp ku joxewul natt bi yaa ngi jënd connexion ci sa téléphone loo xam ne weer bi ëpp na 2000
yaa ngi dem di dem ndawtal yaa ngi dem di def leneen ak leneen ak leneen loo xam ne du farata te loolu xëy na mën na daa am sax doo ci amee aw yiw te lii nag moom dalay wóor yàlla ne moom boo ko defee aw yiw rek nga ciy jëlee kon loolu lu taw féexe la na ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax beneen bi ci des itam mooy tour bi di ñëwaat dañoo waxoon ne dañ ko jox waa kër Baye Cheikh Lo Ndiaye waxtaan nañ ci ak ñoom ba déggoon nañ ci te it fas nañ yéene fépp foo xam ne bokk na ci kër Mballo Ndiaye dañ xam ko fas nañ yéene mu dox ba egg yëmale wuñ ko ci kër Góora Ndike yëmale wuñ ko ci kër Maajoor yëmale wuñ ko feneen dañ ne képp ku bokk ci kër Mballo Ndiaye incha allah yoon la mu ñuy doo tàmbali nag xëy na jéego yi mën a gudd a sori waaye fu ngeen yaakaar ne dañ fa egg rek bëgg nañ faa egg bu soobee yàlla te itam xeebuñu kenn am xelam ku ñu dolli xelit ñu jël lii demit mën naa dem ba ñaari kuréel sax mën naa dem ba nekk benn ndax loolu it dàquñu ko buñ ci waxtaanee te xool ci ba dem ba déggoo ci mën naa nekk ndax bëgg-bëgg yi benn rek la lu baax dong lañ bëgg loolu rek laa ne woon danaa ko ci yokkaat di sant nag Ndey Njaay mii nga xam ne moom moo aaye tur bi ak ay rakkam ak ñi ngi ko seqal sonn nañ ci bis bi loolu wax dëgg yàlla taxaw nañ ci taxawaay bu rafet a rafet macha allah kenn mun leen a fay te yàlla mi am fay nag yàlla nañ ci fay lu kawe seen jox képp koo xam ne dox nga ay jéego ba ñëw fii nii jéego yi nga dox yàlla na ko suñu borom defal aw yiw woo xam ne dana la ko fay ba faw boo xam ne du jeex du xaaj di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom may ñu teew ko ay déwén yu bëree bëri yeneen ci desit na ma ko daan defee laa koy defee incha allah su ma eggee ba kër ga dinaa defaat rapport bi ni ma ko doon defee def lépp dinaa ko leeral ba mu leer ma def ko na ma ko daan defee ci groupe bi def ko ci bureau ba ñii nga xam ne dañuy door a ñëw itam dugg si ñun itam ñu yónnee leen ko ci seen whatsapp wala seen groupe ba ñuy dugg ñu tax naa bëgg ñu bokk ci groupe ba incha allah man nii ñun ñi ku mën a bokk ci groupe bi dañ ci bokk incha allah tam su ko defee bu ñu leen ko envoyé ngeen gën a xam ni ñuy doxalee ak ni ñuy leerale yéen ñu mën a xam ni ngeen doxee ak ni ñuy leerale ko lépp day gën a tax rek jokkaloo bi gën a yomb incha allah ñu santaan ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu doon ñu toog bu baax a baax barakallah fii waaw mën naa nekk waaw li nga wax ni ci maam Mballo ak maam Maajoor ak maam Góora Ndike man sama yaay Maajoor a ko jur waaw loolu am na ñu ko xamoon waaw am na ñu ko xam am na ñu ko xamoon nga xam ni kon damaa bokk ci maam Mballo sama baay baayam maamam maam Mballo ko jur ca njeenug Bangooy man damaa bokk ci maam Mballo sës se rek bokk ci maam Maajoor sës se rek bokk ci maam Góora Ndike sës se rek loolu danga laa nga xamal maa xam ne kon man seen mbokk laa bu ngeen ma ñi ma xam nan ma ñi ma xamul nag xam na ni man seen mbokk laa mu sës rek ci yéen waaw kon nag loolu rek laa doon la moom laa doon dina leeral ngeen xam ko nag kon nag jërë ngeen jëf waaw